su waxee ne ñun ay journaliste ak chroniqueur Walfadjri tey feeñ na ne Ousmane Sonko daf ñu doon jox xaalis pour ñu koy jàppale ci xeexam. Bougane moo la gën a xam ne day fen. dëgg la. moo la gën a xam waxul dëgg. du dëgg. il sait très bien que ni waxul dëgg. parce que man dama ko waxati ko. te mën naa kaa waxal Mame Birame Wathie mën naa kaa waxal Pape Mokhtar Diallo mën naa kaa waxal les chroniqueurs ak journalistes de Walfadjri amu ci kenn koo xam ne Ousmane Sonko jox na la 1 franc. ñu ci bari ci ñoom xamuñu ko sax. ay Mame Birame Wathie yi man gëw ma ne mas nañoo gis Ousmane Sonko bu dul fii ci Walfadjri. man maa fi sob googu Ousmane Sonko mosuma dugg këram ba fi may waxee yow nii boo ne ma woon kaay dem kër Cité Keur Gorgui wan ma kër Ousmane Sonko mënu ma ne la kër gii la. yàggul dara laa ànd ak Issa Tine je crois ak Jim. ñuy dem fii ci rond point Cité Keur Gorgui. bi ñu wàññeekoo di ñibbi si lañu Issa Tine joxoñ ne fii mooy kër Ousmane Sonko. ma ne ko je savais que mbedd mi la mais xaw ma woon exactement fan la. donc il faut que ça s'arrête man mën naa comprendre que nit ñi di ko wax ci réseaux sociaux yi ñi nga xam ne ñoo fi yoroon nguur gi yaakaar ne Walfadjri dafa participer ci daaneel leen. ñu koy wax yooyu amul problème mais quand même que Bougane Gueye Dany ni mu xamee Walfadjri ni mu xamee waa Walfadjri. muy osé di bind lool te mu leer ko ne waxul dëgg. dëgg la ça tooñ nañu trop. te incha allah rabbi bu ko ca delluwaatee. ñu dinañ ko wax lan lañ xam. te am na lu ñu xam nag. xam ngeen. bien sûr. mu ngoog réew mi ñëpp xamante ay gor donc fi dëgg kenn mënul xas sa morom. wallaay dëgg la. voilà.